alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. donc explication bu gàtt ci naka la ñuy defee xaj. xam ngeen ne xaj yi ñett la muy ifraad di qiraan ak at-tamattu. tey nag at-tamattu la ñuy wax ndax damay ragal wax moom la ñu gën a def waaye moom en tout cas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam conseillé na ko saxaaba yi pour ñu daal di koy def. donc yaa ngi hôtel sangu ba set wat sa karaw poqotaan ak sa moustache ak sa karaw suufu naaq ak yooyu yëpp alhamdulilah góor ak jigéen sangu ba set. sangu mooy sangu janaaba sangu set bu dee góor ñu fàttaliku boo paree sangu ba defaru ba rafet ñaari tissu yooyu mooy bi ngay woddoo macha allah mooy tissu ihram bi ngay woddoo ak bi ngay taraxlaayoo. waaw sol tamit daal yoo xam ne yu adapté la doo sol par exemple ay basket ak yooyu déedéet daal yu adapté pour xaj bi. doo sol mbaxane déedéet doo sol ngeen jéggal ma doo sol caleçon wala slip. bu dee jigéen moom naturellement ni nga meloon noonu ngay mel mooy muuru ba mu jot macha allah solu ba mu naturellement li ñu lay tere rek mooy que di wàccee niqaab mooy nëbb sa kanam ak sol gant. kon jigéen ñi seen kanam day feeñ te du ngeen sol gant waaye li ci des lépp na fatt na muuru. ngeen daal di dem mooy ci place ba par exemple ñi jógee Madina ñi jógee neen dëkk yi am na tamit mooy miiqaat bu ñuy tàmbalee. bu dee Madina nga ñëw ci place boobu mooy Dul Xulayfa jàq ji fa la nekk bu dee waxtu julli nga daal di julli macha allah boo paree julli yéene bi dugg ban façon xaj ngay def après nga wax nga ne labbayka allahumma umratan moom ngay wax labbayka allahumma umratan lii mooy ko xam day def aj tamattu boo ko waxee après nga daal di jóg maintenant macha allah dem makkatal mukarram bu dee du waxtu julli nga dugg ci jàq ji julli ñaar rakk après wax labbayka allahumma umratan à partir de là nag macha allah nga commencé labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk. bu fekkente ne macha allah góor ñi dañ koy wax ci kaw bu fekkente ne jigéen ñi ndànk la ñuy wax di dégg lu ñuy wax donc wax ko ba yegg màkk macha allah boo sonnee mën nga noppalu effectivement nga noppalu après jëlaat labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk nga continuer noonu macha allah. donc ba yegg fi nga xamante ne moom mooy màkk bul fàtte ni ginnaaw ba nga waxee labbayka allahumma umratan donc dañ lay tere mbir yi mooy dindi say we ndax lii dindi woon nga da nga ko doon dindi avant mooy weyeeg ak kawar poxtaan ak yooyu yëpp mooy dañ lay tere laal aussi sa kawar di ko dindi wala boog di ñenn ñi def nii seen we di ko dindi ak yu mel noonu wala coupon dañ koy tere wala def ci mariage wala nekk ak sa soxna mooy sëy ak sa soxna loolu dañ ko ciy tere. jamono yi wala di xoos moo ñenn ñi seen yaram di ci dindeg yooyu ay loolu lépp dañ koy tere képp ku koy def na ko def avant muy yegsi ci jàq ji foofu di dugal yéene di wax li mu wax sànq mooy labbayka allahumma umratan. donc nga dem màkk macha allah soo yegsee màkk bu fekkente ne hôtel ngeen di dal alhamdulillah ngeen dal hôtel après moment bu ngeen organisé wu pour dem ngeen dem waaye bul fàtte mooy que ni góor ñi toujours ba léegi mooy su ngeen di tëdd ngeen bañ a jël dara muur ko seen bopp yi moom na génn na feeñ incha allah bu leen ci teg dara par exemple ay mbaajoog yu mel noonu. su dee yegsi ngeen léegi yéen a ngi dem ci jàq ji ngeen ñëw ba dugg ci jàq ji ndax départ ngeen Madina di ñëw labbayka allahumma labbayk ba yegsi Màkka macha allah bu ngeen dugg ci jàq ji bul fàtte sooy dugg jàq sa tànk ndeyjoor ngay dugal macha allah daal di wax bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma igfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik nga daal di dugg ci jàq ji après jubal direct dem ci kaaba gi incha allah taala pour def mooy que ni li ci des lii mooy première vidéo bi ma ñëw ci deuxième vidéo bi continuer incha allah.